nit ki boo xam ne day gàtt te dugg ko léegi moom munu ci am. tax na tamit gëstu yi ñu def ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xikam yi nga xam ne daana ko wax ndax mooy loo xam ne mënoo koo fekk ci ab téere te da nga ciy jariñu léegi loo xam ne téere da nga ko jàng ba mu jeex te doo ko ci jariñoo. bokk na ci yi nga xam ne daana ko wax moom sëriñ bi Cheikh Abdoul Ahad daana wax ne gàttaayub àdduna nag lu mat a xam la ngir lu dale fi barab yam fu barab lu mu doon gàtt waaye li àdduna yi gàtt-gàtt nit a ko gën a gàtt. nee na àdduna dafa dara fi barab yam fi barab waaye loolu li muy gàtt-gàtt nit a ko gën a gàtt ngir doomu aadama boo gis lu gudd aw fan fi la fekk àdduna fi la koy bàyyi. doomu aadama ci boppam itam li muy gàtt-gàtt ak mën a ko gën a gàtt ngir ku ne am nga ab diir doo ko mën dara te boo fi yàggee tuuti tële man nga boo fi yàggee tuuti tële ko te man soosee li muy gàtt-gàtt moo yor àllaaxira jee nga xam ne yemul fenn kon nag lu dee fi foye xaju fi lu dee fi caaxaane xaju fi lu dee fi moye xaju fi xam nga loolu day daal dugg nit ki lool ci wàllu tawhid loolu ci melokaanu àdduna la ko waxoon mu waxaat ne àdduna moom lu yàlla woyefal la lu yàlla gàttal la te li ñu ci noppal maanaa sax fi taxul mu indi ñu fi mu ne li yàlla woyefal la ndax bi mu ñu fi indee ndox ak suuf rek la fi indi lu dee fi jariñoo lu nekk ci ndox ak suuf rek la ñu koy génne te kër rek ak ay coono mooy tax nga jariñoo lool. mu ne ñàkk sax ci àddina it lu leer la ndax kenn ci ñun koo xam ne ki jur sa baay ki jur baayam teg nga ca sa bët amul. ñàkk noppale gi tamit mooy kenn ku ne ci ñun boo amee foo dëkk yaa ko fexe bu dee jaar day gas dooga am fu mu dëkk bu dee picc day tàgg dooga am fu mu dëkk bu dee nit day tabax wala mu daaj ay bant dooga am fu mu dëkk kon loolu tamit ci xikam yim daa wax la daana wax ne nit ku nekk ni ñuy jànge Faatiha lañu ko war a jànge ku nekk ci ñun jàng na Faatiha ba mokkal ko nit boo koy jàng lañu la ca war a mën a wax loo xamul waaye boo ko jàngee ba mokkal ko ni Faatiha ku ca yokk dara nga xam ko ku ca sadd dara nga xam ko nga war koo xam ku ca wàññi ab sadda it nga war koo xam maanaam lim jubloo wax mooy nit ku ne boo ko xasee xam kenn mënta ñëw rambaaj ko ci yow maanaam ni nga da nga ko war a jàng ni nga war a jànge Faatiha ndax Faatiha ni ñu ko mokkale tey bu ko kenn doon tarif yi lu ca waay yàq léegi nga xam ko kon su nit di ñëwee ci sa moroomu nit di la wax loo xam ne xamoo ko ca yow da ngaa war ne cell te jàpp la nga ca xam su fekk nag jàng nga ko ba xam ko daana wax ne timit yéene naa ñëpp ak taalibe waaye day neex boroom muy sëriñ bi mu def ko ci nit ki nee na yéene na ñëpp ay taalibe waaye day neex boroom taalibe muy sëriñ Tuubaa mu def ko ci nit ki nee na am mag mu ca dolli ne ndeem xamoo lu koy maye del taqook yaar sopp ak topp ba faw rek wax ji mi ngi tukkee ci sëriñ Moussa mu sëriñ Abdul Qadir mu jële ko ci sëriñ Abdul Ahad waaw daana wax na tamit ni ñuy yore nit wala ab dëkk juróom yii la ba ci njëkk mooy da ngay wulli sab der ngir mën a dégg lu nit ñi ngir mën a dékku lore nit ñi da ngay wulli sab der ngir mën a dékku lore nit ñi ñaareel ba mooy saa yoo xëyee foo dégg njariñ dem wuti ko andi ñetteel ba nee na foo andee njariñ nga teg ko ci ëtt ba nangu koo bokk ak ñëpp ñeenteel ba mooy nga séddale ko te nangu caa gën a néewle juróomeel mooy
baat mu ne baatu kër gi nag ci bopp lay sax kilifa gu nekk sa baatub kër nga téyel ko sa bopp xam nga loolu tamit lu kilifa woyof ak loo indi loo bokk ak nit ñi tamit maanaam ni mu wax dafa am solo mu ne baatub nga téyel ko sa bopp ndax baat moom ci bopp lay sax kon kilifa gu nekk sa baatub kër téyel ko sa bopp ndax baat moom boo ko dénkaanee yaakaar naa moom daana wax ne àdduna tamit def wala ba rek man laa fi nekk foo gis ku nekk ci diggante def ak ba xamal ne du Abdul Ahad. macha allah. bi ci mujj te am solo mooy daana wax ne nit ku nekk war naa xam boppam ndax soo xamee sa bopp da ngay noppal sa bopp sonal say noonu waaye boo xamul sa bopp nag da ngay sonal sa bopp noppal say noonu muy ay wax yu am njariñ yoo xam ne nit ku nekk soo ko téyee jariñoo ko dana la mën a jariñ lool ci sa dund ba tax foo mën a dem da nga mën a jaxasoog ña nga fa nekkal kon daal xam naa kon ñu tënk kàddu yi foofu ok tubaarkalla sant bu baax a baax sëriñ Abdou Samad sant it sëriñ Xaadi